jërëjëf xam naa ne ginnaaw sëñ Modou Mbaye kaddu gi mu wax dana jafe ma yëkkati fi ay kaddu kon nag maa ngi nuyu mbokk yi di jiital si nuyoo bi sëñ Cheikh Ahmadou Touré di xalif sunu wayjur sunu papa sunu Serigne Saliou Touré na yàlla yokk leeram su ma la nuyoo ziyaara la dinaa la jox nuyoo ak ziyaara jëm ci say rakk ak si njabootu suñu papa sëñ Saliou yëpp di nuyu sëñ Talla Sylla di sama rakk di sama xarit di ku ma àndal ci liggéey itam di doom ci kër gi di nuyu Ibrahima ma Koddu Fall sëñ bi moo ne taaw la ci kër gi waaye di ku baax ku liggéeyal Sénégal ku liggéeyal Thiès donc Ibrahima maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu kilifa diine yi fi teew muy sëñ Ahmed Saloum Dieng di sëñ Idrissa Gaye si seen tur maa ngi nuyu kilifa diine yu Thiès yëpp di nuyu njaboot gi yéen nag seen wayjur mën na wayjur mën na sëriñ ndax taxawaayam ci diine ji taxawaayam ci yoon wi àdduna bi yëpp seede nañ ko te ku ne xam na sëñ Saliou kenn xamewu ko di wane ay soxlaam ci benn doomu aadama lu dul farlu laxasaayu di liggéeyal sëñ Touba man ñu ngi xamante ci témoignage Bour Sine ci jaxaw moom la fa sëñ Saliou doon yónni ci atum 2001 booba la ma téye te saa yu ñu gisee ka ma xamoon ak nam ma jàppe woon te booba sore naa nekk njiitu réew loolu rek lay gis ci moom fu ne gis naa ci ay situation mu may yónnee ñaan di yónnee message d'encouragement saa yu ma ganesee Thiès teraangam dina yegsi bi ci mujj mooy conseil des ministres bu keroog bi ma ñëwee Thiès mu bettoon ma lool sax bi njaboot gi ñëwee indi teraanga ju yaatu ma ne leen lii wax dëgg yàlla teguma ko sëriñ bi mu nekk ñun ñoo war a di yóbbu waaye loolu yëpp teraanga la ci moom ak cofeel kon nag ku mel noonu bu fi wàccee liggéey Sénégal moo ñàkk d'abord kilifa diine Sénégal moo ñàkk it kilifa goo xam ne wane na yoon mooy du xaar lenn ci kenn loolu dem mën ngeen ko sago kon nag yal na leen yàlla tas ci barkeem ginnaaw bu mu leen dëddoo yal na yàlla may leen ngeen continuer liggéey boobu nga xam ne moo ko doon doxal ci turu sëñ Touba nekkoon jëwrin bu mag nag jëwrin bu ñu fonk lool bu ñu naw lool itam kóllëre googu laa doon mottali si tey yónnee woon naan délégation bu mot ñoom Augustin ñëw nañu ñoom monsieur le ministre de l'artisanat docteur Ndiaye ñoom Abdou Mbow ak gouverneur ak ñëpp waaye tey bés bi xat na lool ndax bu ma fi jógee Thiénaba laa jëm continuer kaw la waaye dama ne faaw ma ñëw ci kër gi andi njaal waaye surtout feddalewaat kóllëre gi sama diggante ak njaboot gi kon sëñ Cheikh maa ngi lay feddali loolu di ko feddali say rak di ñaan yàlla mu xare ko aljanna am nañ ci yaakaar yal na saraxam yàgg seen loxo en tout cas moom de sëñ Saliou benn waaram bu baax a baax dama réew mi soxla na tam ay figures yu mel noonu waaw ndax liggéeykat la jaamukatu yàlla la ku selloon la yal na ko yàlla xare àjjana kon kàddu yi loolu rek la woon maa ngi ñëw ànd ak délégation bu yaatu yaakaar naa ne tudd nañ leen fi
sànq kon en tout cas ñu ngi sàkku ñaan itam ci yéen jëm ci réew mi kon kaddu gi loolu rek la woon allahumma salli ala sayyidina